daal di jël juróom benn titre foncier yoo xam ne au commandement de la gendarmerie nationale fi mu nekkoon immeuble boobu ci la bokk. Mu jël juróom benn titre foncier yoo xam ne boo ko dajalee def na 4722 mètres carrés bu yóbboo nga ne 5000 mètres carrés fële ci centre ville. Mu signal leen daal leen koy jox bail amphithéotique pour 50 ans. 50 ans ñu génnee au commandement de la gendarmerie foofu mu nekkoon dem luwel ko Almadi daal di jël loolu nga xam ne bâtiment yi fa nekk ëpp na lool de parce que nee nañ ma sax archive bi bâtiment archive foofu la ne. Juróom benn titre foncier bu nekk dafa correspondre ak benn bâtiment ñu jël ko jox ko société bu ñu naan AD immobilier nga xam ne Idan Perez mooy gérant bi daanaka moo ko moom. Ñu ne defal nañ ko bail amphithéotique pour 50 ans. Lan mooy anam yi ak li tax ñu jox ko ko mooy tey ma njëkk a wax ni immeuble boobu soo génnee bâtiment yi soo jëloon rek suuf si assiette bi boo ko doon xayma tey nu mu tuuti tuuti valeur 7 milliards la parce que yéen yëpp xam ngeen ni centre ville tey mètre carré bi ci valeur marché bi ñu ngi koy jaay diggante 1500 ak 2 millions. Def leen calcul bi boo jëlee sax 1500 nga xam ne moo gën a néew valeur 7 milliards minimum la ñu jox société boobu te loolu xaymaaguñu bâtiment yi fa nekk waaye li ñu bind mooy bâtiment yëpp da ko war a raser pour tabax fa benn bâtiment commercial boo xam ne moom moo ko moom nga jox ko ko ne jox naa la ko bail amphithéotique pour 50 ans waaye weer at bu nekk 5 millions ngay fay comme bail 5 millions soo koy xarme mooy 416 000 francs par mois lañ ko joxee loolu la ko Macky Sall joxee 416 000 francs par mois lañ ko joxee terrain bu toll noonu mu war faa tabax immeuble boo xam ne immeuble commercial la su wëlbatikoo moo xam ay bureau la koy def wala da koy jaay mais moom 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 immeuble bi état du Sénégal moomul immeuble bi musiba weesuwul loolu boo leen laajee suba dinañ la ne déedéet bàyyi lañ ko fa jox suuf si état du Sénégal moo ko moom moom bâtiment bi la moom waaye yéen foog ngeen ni nit dina dépensé ay milliards yi milliards tabax benn bâtiment ci suuf ñu ne ko bâtiment bi yaa ko moom ba pare suuf si du ci topp moo tax seen yëfu tàppale ñuy def boo demee ci contrat bi ñu signé dañu ne moom bu paree tabax rek saa su paree tabax rek am na sañ-sañu dugal li ñuy wax cession définitive mooy am na sañ-sañu bind biir impôt domaine ne leen léegi dameen bugg dama bugg ngeen jaay ma suuf si te comme tabax na fa valeur ay milliards yi milliards waa impôt domaine dañ koy defal cession définitive bi moo wax sénégalais gis nga cession définitive bu ñu ko doon def xam ngeen barem bi ñaata la wax ñaata lañ koy jaayee mètre carré bu ne su bëree ba bëri 60 000 francs le mètre carré lañ ko koy jaayee parce que barem bi dafa ne soo demee centre ville bu dee ci corniche bi wala booru place de l' indépendance 60 000 la bu dee ci kaw tali yu mag yi 40 000 la waaye bu dee ci biir 30 000 la mètre carré boo jëlee 60 000 yi sax nga xam ne moo gën a kawe xam ngeen lan la koy dikke 280 millions ci loo xam ne valeur am te ci benn bâtiment defuñu ko ci ñaar defuñu ko ci ñett waaye li gën a yéeme ñu bugg ci attirer attention sénégalais yi mooy Macky Sall mi ngi dugal Sénégal ay réseau international yoo xam ne réseau yu garaaw la yu dangereux ay trafiquant d'armes ay jaaykatu armes ay yu demee noonu yooyu la commencé loolu la dugal léegi ci Sénégal te ñëpp xam nañu ñooñu fu ñu xas ba toog seen intérêt nekk fa ñoom ay milliards yu ñuy sàmm foofu képp ku jóg
ne li dépôt wu ak intérêt Sénégal dama ko bëgg changer ñu pexel la yag nañ ko gis ci aduna goulet ci Sénégal nak ci Macky Sall ñu andil ñu xétu nit yoy fi bir Sénégal.